jigéen ñëpp dañuy ñëw moom mii commencé ci moom allahu akbar sunu réew mi yàlla si yàlla def jàmm lii ñuy gis xanaa xaweewul ci dëkk maam Serigne Touba maam borom Touba naa fekk lan ñi ngi wax waxu Pape Cheikh Diallo ku nekk doxal sa intérêt bopp ak fi mu jaar ak yow naan ku baax la wàlliyu la bu la yàlla fayee sa xol kat leen seen ndey dama ne du wàlliyu du nit ku baax dëgg-dëgg du jël feebar bii nga xamante ni mooy feebaru sida amee ko depuis 2019 di ko wàllante ak ay doomu aadama di jël feebar bi di ko joxe muy law nga ne kooku nit ku baax la nit ku baax kay boo amee sida dépisté wu ne yow xam nga ne am nga feebaru sida mais sa waay bu ko wàll ay doomu aadama sida bi na yem ci yow feebar bi na yem ci yow sa góor jigéen intéressé wuñ la ndax yaa moom sa tuur pap bu la neexee nga juutu ñu lay kat sa tuur yaa ko moom sa tuuru bopp la mais ñun ci feebar gi la di wax lii affaire de en commun la ñi ngeen ko wàll danoo bëri di ko wàllante seen biir dañuy waxtaan yaa ngi dégg ci loolu la ñuy focus di ci waxtaan ñun loolu moo ñu ñor ci loolu la ñuy wax waxuñu ci maanaam Pape Cheikh Diallo day yi muy joxe ñu koy puusal ay dayam wala muy puus day non non suñu yoon newul ci loolu Pape sa tuun yaa ko moom bu la neexee sax nga jël ko yu mbëtt dugal ko ci mais feebaru sida gi nga nëbb te amoon ko bu yàgg te xam ko di seq ak ay nit sida gi di law ci loolu la di xeex képp ku ko def doo nit ku baax man maa ko wax nit ku bon nga lan moo ci jar défendre ku baax la woon émission bi nanu bàyyi di demee émotion nanu bàyyi ak di xool nit ki lam daan def ci lu baax am nañu animé gën koo baax gën koo rafet xol gën di demee émotion lii affaire de comme dañuy waxtaane muy sida gi défendre ak fooy far ku fi défendre góor jigéen ma teppi sa tuunu ndey ak koo mën a doon waaw Pape Cheikh Diallo ci li nu ko jàpp dafa leer nañ Sénégalais yi gendarmerie nationale waxuma la sax waxu aadama bàyyil waxu aadama bàyyil waxu keneen mais gendarmerie nationale ban yab lan war a mën a yabee Pape Cheikh Diallo jële ko kaso defal ko ay test mook Djiby Dramé confirmé ne ñoom amee nañ feebar bi di sida téye leen boobu ba tey ñu téye leen garde à vue ba nit leen di yóbbu mandat de dépôt ngeen naan Pape Cheikh Diallo bu ko yàlla fayee xolam melul noonu liñ koy jéggi loolu ban yabaate la sa kan la gendarmerie nationale mën a yabaate noonu nit ku mel ne Pape Cheikh Diallo kan la gendarmerie nationale mën a dof loo noonu ñoom xanaa dun ay cuune ban yab lan yab Pape Cheikh ngeen nekk fii di katt ndeyam di sonal nit ñi ku fi défendre góor jigéen defal ndey ak koo mën a doon nag booy bu ma gis fàllu king xawma nan te woo salaamaaleykum alhamdulilah Pape Cheikh est libre dama ko vocal ne ko booy damay ubbi sa lafal ndey nga bàyyi góor jigéen yi ngay défendre ñun mbirum góor jigéen buñ ko dee xeex dañuy dem ba sës bu weesoo sax Pape Cheikh Diallo nii suñu xeexee Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé góor jigéen yi sida yi ba pare ndax ñoom priorité bépp benn booy bu nooyi ci TikTok bi damay doxaan sa ndey comme booy yi di fecc nii léegi di nooyee ka biñ ku ko fi defati ma lekk sa lafal ndey ñoom ñëpp influenceur yëpp ku ci nooyeeti ma Dakar sa ndey xanaa loolu jeex na ku ci nooyeeti ma toj sa cot ndey na dëgg rek ñoom ñëpp su ma paree kii ñii benn pare ku nooyeeti ma Dakar sa ndey ndax góor jigéen fa lay commencé ku fi nooyeeti ma dëgg sa ndey ñoom ñëpp bu ma paree ci mbirum Pape Cheikh Diallo gi Djiby Dramé ku nooyeeti ci TikTok bi naa lekk sa lafal ndey waaw ndey ñoom ñëpp waaw dëgg rek dama ne influenceurs yi préparé leen yéen ñii sinap naan nii ak naan nee la njaay di def nii ak ñiy fekk naan ku ma gisati nga def ko ma toj sa cot
ndey dama ne la góor gu ngeen gis mu nooyal ko yónnee leen ma ko ma ubbi la fal ndeyam fi mu toll nii gas yi jeex na ndax góor jigéen ci nooyal gi lay commencé ku ma gisati nga nooy ma Dakar sa ndey bu ma bari ci tuudu Pape Cheikh jégle tuudu Pape Cheikh Diallo geeg jibi dara meeg ñu si daaji ba tege leen à côté yéen lay toj seen jottu ndey ku ma Dakar sa ndey ku ma gis nga nooy dinaa lekk sa lëfal ndey dëgër laa woote TikTok bii képp kuy influenceur préparé di góor ku ma gis nga nooy naa Dakar sa ndey waaw parce que góor jigéen ci nooy gi lay commencé balaa ñoo nekk ay góor jigéen ñu teel leen a lijjanti nga xam ne duñu fi indi sida comme Pape Cheikh Diallo waaw léegi nag ñiy défendre góor jigéen préparé leen ku ma gis comme ni ma def rafet jikko laa lay def rafet jikko soriwuma ci moom sax dama koo conseil di waxtaan ak moom rek parce que sama mbokkum taaliba Cheikh la Serigne Babacar moo ñu boole ak El Hadj Malick loolu laa ko jàppe mais bu ca naree dugal di défendre góor jigéen yi suñu xaritoo man ak moom mën na fee yem ndax man du ma tolloore góor jigéen waaw loolu moom ku ko mën a def suñ ànd man ak yow mën naa arrêté pousse day du ma ko tolloore ku koy défendre waaw dama koy conseil di rek di waxtaan ak moom waaw Mame Matar Gueye Jamra Mame Matar Gueye bu ñu yeb Mame Matar Gueye bu ñu yeb ñun duñ say morom duñ say xale Mame Matar nooy demee Facebook naan dinaa publier liste bi sama avocat bi la di xaar ñu ne déetal waay nga publier Diadji Diouf lan la di doyee Diadji Diouf lii depuis 2019 amul retour amul saram ndayam lii nga xam ne yaa ngi moom génnee ko lii soxlawul ko lii ñoruñu de Mame Matar lii ñun suñu yoon newu ci lii kii lu suñu yoon ci moom lii depuis 2019 yaa ngi koy dugal ba tey te amul benn résultat ñu bees ñi nga xam ne leen ñu jàpp leen nga ne yaa ngi liste boo xam ne nii déposé nga ko bu génnee àdduna tukki boobu lañ soxla lu ñu doyee lii lu ñu doyee kii soxlawul ko bur ñu yem waay lii depuis 2019 amul retour amul dara ah Mame Matar bur yem nit ñi soxlawul kii dugaloo fi dara Jamra dama ne su ngeen bëggee problème yi rek la ne ku nekk def vidéo ci yéen ne Mame Matar Gueye Jamra liste bi jox ko Boss Day dégg ni xam nga yéen woolu ngeen ma yéen xam ngeen ne liste bi bu ma ko yoree laa ilaha illallah xam nga Gueye no stress gis naa ko mu def ci vidéo ne liste bi Adama da ko war a téye yéen Jamra Adama la ñu soxla marche nationale mu jot liste bi xam ngeen ne man du ma ragal te man bu ma ci jotee 24 heures na ma defoon ci deewu Aziz Dabala bi ba police ubbi enquête yi ñu woo la bu lay woo fecckat bi bàyyiwaat ko ñi ma tuddoon ñëpp ñu woo leen noonu lay sukkandikoo ci mbir bu góor jigéen bi liste bi benn par benn ñu woo leen xoolal dans 24 heures police def liggéey bu am solo gendarmerie ànd koog laay fu Adama yéen war ngeen maa xam liste bi mu wane koo taraj la ilaha illallah Mame Matar bul nelaw foofu waay bu dee yaay moom bu ma ko téye àdduna tukki dama ne na ku nekk def vidéo ne Mame Matar Gueye Jamra liste bi joxal ñu ko Adama Boss Day Negri wóolu nañu ko te xam nañ ne ñun Adama Boss Day Negri bu téye liste bi yéen xam seen aajo day faju waaw am na ñu ma gis nag ñu naan Adama de bi comme diloo mu soxor bi naan Adama de bu téye liste bi da ciy business da ciy santas ay nit yéen xam ngeen ne man damaa contre ji góor jigéen wuyu ma man bu ma doon santas ay nit wala may xool xaalis sa waay man du ma wax ak Pape Cheikh Diallo de ndax Pape Cheikh Diallo xam naa ni mu mel ak Viviane te man Viviane sama yaay la man ak moom ay ànd fu ne tourné di ànd fu ne te xam naa digganteem ak Pape Cheikh Diallo teewul damaa bàyyi sama digganteeg moom bàyyi li mu seq ak Pape Cheikh Pape Cheikh Diallo di attaqué Pape Cheikh te mënoon naa toog waaw moom sama yaay la te kenn gënu koo ëppi teranga waaw képp kuy teral ci doomu aadama rek moo la mën képp kuy joxe ci Sénégal du sa morom xam ngeen ne kon man doxuma ci yooyu xam ngeen li ma leen di wax waaw kay yéen xam ngeen ne bu ma yore liste bi liggéey bu am solo laa ciy def
xam ngeen li ma leen di wax bu baax liste bi bu ma ne koo tarap liggéey bu am solo laa ciy def waaw teg ko ci temps rek parce que man maa toléréwul affaire góor jigéen yéen xam ngeen ne boos jaaxaanewul loolu man affaire góor jigéen ba ma koy xeex du tey puus day laa ilaha illallah bu ma ko téye nii bu ma ne koo tarap cricté non mais Sénégal bu boobaa na ku ne xoolal bu boobaa xoolal ñun da ngeen di teg seen tee rek ak seen ataaye toog jàkkaarloog boos te xam ngeen benn affaire gis ngeen liste bii lu ma ko téye ci lu mu gën a gaaw moo gën parce que Mame Matar Gueye Jamra tant que mi ngi téye liste bi di wax ay waxam sida gi day gën a law plus de 150 mineurs ay xale yu Pierre Robert tëddoon sida nanu ñu ngi leen di jàpp benn par benn mais jàppagul ñëpp ay mineurs lañu 13 ans lan am 12 ans te sida gaa nga continuer di law te ay ponk lu bëggum ñëpp ñoo leen ko wàll ñoo xam ne ñoo doon seq ak Pierre Robert liste yooyu yëpp Mame Matar Gueye bu dee buñ ko yore da ko génnee parce que sida gi bu lawee ba dugg ci kër yi c'est trop tard ma yëpp ci Sénégal sida wees yow ci nga bokk de yow police da laa war a woo parce que part de responsable nga ci am boo xoolee Mame Matar Gueye ba adduna bi yëpp sida part de responsabilité nga ci am ndax yaatooy liste yu sida yi damay wax dëgg rek génneel liste bi teg ko ci loxoy Adama Bos day diggari bu boole sida gaa ngi law de gaay sida gaa ngi dem di dugg ci kër yi de damay bañ mu torotaar rek moo tax may laaj liste bi maa ngi insisté boobu ba tey ci liste bi Mame Matar Gueye Jamra di bind Jamra di bind rek di wax ay waxu kasaw fii la fi toog démb ba mu neex na dugal yu jaadi Juuf góor jigéen bi nga xam ne léegi mu dee benn tànk baa ngi àllaaxira benn tànk baa ngi yowmal xiyaam mi ngi yowmal xiyaam benn baa ngi ci àdduna kii jaadi Juuf bii nga xam ne depuis 2019 yéen a ngi koy topp ak maa góor bi aana musi leen cee daaneel kenn lu naal bi ñu nu jàpp ak mafia Pierre Robert bu bees bi moom la ñu soxla bàyyi leen dof la gi soxlawul jaadi Juuf lii moom bu fekkee moom nga ñuy naxe mën nga koo delloowaat fa nga jógee woon Mame Matar Gueye Jamra soxlawul kii li nga war a génnee woo ko du kii de soxlawul kii tegal liste bi fii Mame Matar tegal liste bi sama loxo bi waaw dama ne tegal liste bi sama loxo bi ñu boole ko dossier yi ma yore dafa bëri dossier yi ñu boole ko ci dafa bëri léegi nag bu ñu jógee foofu Mame Ndiaye Savon damaa bëgg ngeen may ko ay kër yu ruus bala maa ñëw ci Pape Cheikh Diallo parce que dafa jël 2 millions francs CFA may ko université nekk ci ay situation nekk ci ay jafe-jafe mu liggéey 2 millions francs CFA takk ko ba mu dëgër jox ko guy gi ne ko jàppalee naa ko waa université léegi Mame Ndiaye 2 millions bu ko defoon maman génnee 2 millions Jojo génnee 2 millions Tutu Asu génnee 2 millions problème mu étudiants yi foog naa bu réglé wul tamit dina sori de ku nekk 2 millions bu réglé wul tamit dana sori nit ki boo ko dee ŋàññee ci lu bon di ko ŋàññee ci li muy def daa bëri wax di ko saaga ay maat ak Mame Ndiaye Savon bii di ko sat képp kontaanal ci Mame Ndiaye Savon gën koo dooleel may ko ay sem maa ko wax waaw parce que dafa jàppale étudiants yi maam loolu la def daa génn yitte woo Mame Ndiaye jaaykatu savon la am na ñuy doon ay milliardaire te seen yoon nekkul ci étudiants yi seen bopp rek la tal moom am na xolu gestu étudiants yi am na xolu jàppale étudiants yi Mame Ndiaye dañ koo war a sant dañ koo war a gërëm félicitations Mame Ndiaye je suis très content man Adamo en tant que porte-parole des étudiants man étudiants yi seen parole ci man la nekk di wax ci situation may génn gouvernement bi man attaqué étudiants yi may génn dooree étudiants yi may génn étudiant bu fi am jafe-jafe man boos may génn maa lay teg ci sama plateforme bu sant la gërëm la ci li nga defal étudiants yi waaw tan naa ci yow ko bàyyi na la yow bàyyi ko nga focus sa liggéey ngay def live di ko gaarwaale ak di wax ci moom wax naa la ko ci suuf ba nga tontoor doo ci wax kon
yow xam nga li ñu waxante man ak yow ci suuf respectel condition yi bàyyil maam nekk point barre jeex na léegi nag mbiru Pape Cheikh Diallo Maguita maa ngi lay ziare Mame Matar Gueye Jamra Mame Matar dafa neex rek dafa may reetaan loo nag Mame Matar